njëkkee l'observateur. L'observateur la ñuy njëkkee Alaaji Babacar ñu xooli ko tuuti dafa mel ne dafa suulee ci biir yëglekaay yi. moom on va défiler comme dit Mouhamed Ali Mouba. kon l'observateur yi ngi Alaaji Babacar li mu xëyee bokk na ci gaal gu yeboon ay migrants daa di feeñ waaye gaalu kese la ñu gis l'observateur dikk na ak ñun ci yu yéeme yu xew ca gaal ga yu mu ñu wax. moom l'observateur ñëw na ak ñu nett ci élection législative yi ak coalition yu mag yeeg difficulté yu mag yi mu nar a jur mbirum Lat Diop waa ji di Mohamed Dieng déglu nañu ko ngir confrontation l'observateur moo ñu wax lu ni mel nee na reddition des comptes ak législative gis na ne daal kurpañ la bu Diomaye ak Sonko dank fanaanal ngir ñi nga xamante ne ji ñooy seeni wujju ci wàllu politique. ginnaaw l'observateur beneenub yëglekaay moo di journal bii di enquête li mu xëyee ci xëtamu njëkk mooy immigration irrégulière gis na ne bu fekkoonte ne lu ñuy lijjanti la ñëpp a lajjandoo ñi ko waroon a lijjanti. Sud Quotidien di waxtaane njàng mi mu di année scolaire 2024-2025 école beeg défi ya koy xaar lay lijjanti. Les Échos mi ngi ñuy xamal ne Lat Diop garde à vue dañu ko prolongé démb bi déglu nañu ko ci diirub ñetti waxtu enquête ba léegi feneen la jëm mu di ci wàllu enrichissement illicite. Libération ñëw ak ñun ci mbirum Ali Zaydan lu aju ci association malfaiteur gi ñu koy toppee ceeb buñ ne da ko détourné mu toll ci 52 000 tonnes wàllu blanchiment capitaux nee na fii lay mbiram toll. Walf Quotidien dikk ak ñun ci campagne électorale bi ñu jëm presse bi ci war a tëddee njaaxaanaay lay waxtaane. Vox Populi dikk ak ñun ci fanweeri néew yi ñu fekk ci genn gaal gu doon dem Espagne ba far teere ca géejug Yoff ga. Témoin xëyee ab laaj mu di parti démocratique Sénégal li ñuy def lumu à quoi joue le PDS. Tribune dikk ak ñun ci ay dogal yu mu gis ne moom la régime bi fi nekk jël ba tax ndaw ñu bëri songu géej gi ba di ci seen bakkan di ca des. Ousmane Sonko mi ne Pastef rek lay àndal ci législatif yi point actu nee nañu Sonko mi ko wax assumé na lépp. Las dikk ak ñun ci lu aju ci opposition bi ak seeni candidats yu bëri Pastef ak ni mu fas yéenee doxale retrouvailles libéraux yi ñuy nas nee na daal bari na ay équation yoo xamante ne ji lijjanti ko jamono ji du yomb. Le Quotidien ñëw ñun ci alliance ngir législatif nee na APR bu fekkoonte ne course la ñu ne ñu ngi wër façon ñu mën a miser APR cherche cheveux ay fas sax la wax moom yéenekaay bi nee na ginnaaw parti démocratique Sénégal ak réew mi APR jamono ji mi ngi seet nu mu Père Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye ba mu dikk ànd ak ñoom. Bés bi la jour dikk ñun ci Khalifa Sall Amadou Ba Diouf Sarr Abbas Fall nee na Ndakaaru moom kuy bu séntu moxtool combat ci législatif yi combinaison bi gaañi samp ngir mën a jàmmaarloo ak waa Pastef it mi ngi ñu koy wax moom bés bi le jour muy taxawu PUR PRP ak yeneen i parti ñi ngi ci biir coalition sàmm sa kaddu. L'Info ñëw ak ñun ci coalition sàmm sa kaddu sauver le Sénégal lu aju ci Khalifa Sall ak ñi mu ca fas yéene àndal la yéenekaay bi xëy di leeral journal bi di Source A dikk ak ñun ci kaddu yu mu jëlee ci journaliste bi di Momar Dieng muy wax ak jàngat décision bi njiital Pastef jël jëm ci ne moom rek ak waa Pastef la soxla ci législatif yi anal noonu mu ko gisee journal bi moom lay waxtaanee yéenekaay bii di lii quotidien ñëw ak ñun ci maire bu Ndakaaru tête de liste bu coalition sàmm sa kaddu nee na ku yóbbu séntu ab bëjoo mu di duel diggante Sonko ak Barthélémy Diaz. Soleil national sommet de l'avenir à New York lu aju ci proposition yi nga xam ne président Diomaye def na ko fa ngir dund ak dundin gu gën moom lay waxtaane. Alaaji Babacar ñu ñëw ci public mi dikk ak ñun ci lu aju ci li mu tuddee je m'en foutisme nee na politiciens yi ñi ngi defar seen ay liste di waajal législatif yi ci jamono jooju géej gi mi ngi gëq ay néew ay doomi Sénégal te gaañi yëgaluñ ko seen yaram. Le mandat dañuy wax coalition bu mag bu ñu war a samp ci opposition bi noonu la xëyee muy ban coalition PUR taxawu gëm sa bopp ak yeneen i parti yuñ ci àndal jeexale ak wàllu tàggat yaram kii di Cheikh Sabali ak Pape Maïssa Ba la xëye nee na kee ca Metz lay football ka ca des ca Grenoble mu di club yu nekk ci Ligue 2 bi waaye ni ñu démarré saison bi dal nam xel Alaaji Babacar. jërëjëf Mouhamed ba ci kanam.